Africa. Big solo. Yeah, yeah. Gergi Khewali featuring Mr. Baljo. Hey, no. Yeah. Corona will be real. Hey, Jamal na nyo. Ma fekeli fever bi new na fi worna aduna ameul ma gagira ko amma ko amun lajal fa gagal ya la la nañu tuub di jegalu sikar man di ñaan ndax li mana dem yalla mi man man nako oh man nako ye man nako yalla moñu saka moñu uf moñu mo e mo fi wache feba ko lon rewu to ba mi nyat nit ñu fi li da fo jot yo ñu joxante lo ho aduna oh ho jeexna ñata juni nit ñongi fatu ba taxna toy na wa tantel ba am ci ndam corona virus yem nañu askan wi sonna li dal toy na wa jantel ba am ci ndam corona virus yem nañu askan wi sonna li dal Nanyu tok tek di selal katal tangkai bamba te banyam bayi di rasuk sabo dom ni le mom di cidap tuti o de javel balaju li doy nawar ñun xamu ñu fo ñu jeme yow nanyu jeb lu di ñaan tu ba di le banyu Askan wi sonu na, lidal day na wa.